di am mbégte bu baax ci li nga xam ne laaj nga ñu ko ñu sawar ci lool muy Touba ca kanam idée bi Touba ca kanam ñaanu Serigne Touba gu nangu la ndax tur bi rek ku ko dégg rek daanaka tekki na boppam Serigne Touba moo sant ci dëkk bi ñuy wax Touba ñaan suñu borom li mu fa bëgg lépp suñu borom nangu ko mu bind ko ci Matlabul Fawzayni kon lépp loo xam ne luñ gis Touba la rek li Serigne Touba ñaan ba suñu borom nangu ko luñ gisagut Touba rek daa jotagut waaye Serigne Touba ñaan fa lépp lenn lu ci nekk nag suy ñëw day am sabab fu muy jaar waaye Touba ca kanam doy xalaat yoo xam ne ay nit dañoo dajaloo di ko xalaat doy pexe waaye mbirum Serigne Touba la baax na nag ñu wax taarix bi nu mu tàmbalee baax fii nga bëgg ci indi ay leeral Touba ca kanam mu ngi tàmbalee ci benn site internet bu ñuy wax Touba Info boo xam ne man maa ko taxawaloon boobu liñ ci jublu woon mooy jéem a conscientiser population Touba ci li ñuy gis ci dëkk bi ñu jàpp ne dafa am ñu ko war a defal ñuy xaar beneen bi mooy conscientiser autorités yi ñu dénk dëkk bi ak sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu am lu ñu leen bëgg woon ñu gis ko ndax taalibe bu ci nekk yéene mooy defar Touba ci loolu nag yàlla def ñu yëngu ci wàllu média di filmer di monter ñu tàmbali def benn émission boo xam ne moom lañ tuddee woon Touba ca kanam émission bi mooy waa Touba ñi dëkk biir dëkk bi ñu wan leen lii am Touba luñ ci xalaat te kenn ku ci nekk bañ a jàpp ne lii am nii dañoo war a xaar ku ñu ko defaral ñu ci def ay émission ànd kook sëñ Cheikh Amar mi nga xam ne moom laa àndal bi may ñëw ak ku ñuy wax soxna Mame Mati Dia ak Serigne Mbacke Dieng ñooñu ñoo tàmbali Touba ca kanam bi ñu ko tàmbalee di def émission yi di ko def ci YouTube émission yi dañuy def lépp loo xam ne gis nañ ko ci Touba te jàpp na jaadu dañ koy filmer monter ko dugal ko ci Touba Info biñ ci jëkk a def mooy bourse familiale yi nga xam ne jamono yi amoon nay jafe-jafe ci Touba am ay nit yoo xam ne am nañ ay bourse familiale sax te yëguñu ko loolu ci la njëkk a tàmbalee ànd ko ak sëñ Mbacke Mara ñu def ci benn émission biñ ko defee rek gis na mu saafaraw ñu tafaat ci Touba su daan dugg am na ay rond-point yu fa nekkoon ñaari rond-point yoo xam ne ñu fa defoon yu rafet rond-point yi dem mujj ba yàqu ba daanu ba ñi nga xam ne dañuy sàmm sax bu ñëwee seen xaar ci biir rond-point lañ ko dugal ngeen ñax ma fa sax di ko sàmm ñu jàpp ne nit ñi ñoom dañoo jàpp ne lii dafa am ñu ko war a ñëw defar si dañ koy romb gosturaat autorité tamit bàyyiwuñ ko xel kilifa yi tamit dañoo jàpp ne gisuñu ko ñu def ci reportage filmé ko monté ko dugal ko biñ ko gisee yàggut dara mu commencé dem ay saafara waaye nag ci biir loolu nag dañuy gis ne buñ defee vidéo yi du waa Touba ñoom ñoo ci commenté mais ñi nekk ci biti te ñun boobu waa Touba lañ bëgg a waxal yàlla def boobu WhatsApp commencé am maam sama benn xarit bu ñuy wax Moustapha Niass mu ñëw sama bureau ñuy waxtaan ba mu tudd ma WhatsApp ma laaj ko la ma expliqué ma ko ma ne kon damay jël numéro yi ma am sama téléphone créé benn groupe WhatsApp tuddee ko émission muy Touba ca kanam bu ko defee vidéo yi ñuy filmé ñu ko ciy dugal xëy na buñ ko gisee dana jur saafara ma jël sama téléphone dugal ci ñëpp tàgguma kenn nag ku ma am sama répertoire rek ajouté naa ci groupe bi biñ ko ci dugalee ma commencé jël vidéo yi di ko ci dugal nit ñi di ko seetaan di commencé di ci waxtaan yàlla def sëñ Cheikh Abdou Bali mu sëñ Cheikh Gaynde Fatma ma ajouté woon ko ci groupe bi jamono yooyu kilifa gu sant Mbàkke buy wax ci groupe bariwut nit ñi di dégg na Cheikh Abdou am na groupe bu mu bokk bu Touba ca kanam di ca wax yu am solo kenn ku ci nekk di ma woon ma dugal mu ci groupe boobu ñëpp di ci dugg loolu bokk na ci li ko valoriser dañ ko defee nag di ko def di continuer reportage yi ba yàlla def inondation yi ñëw en 2016 ñu dem Ndaamaatu filmer foofu li Baye Ablaye Lam wax léegi jumaay Sëñ Saal ji mu tam ak quartier Ndaamaatu gépp biñ ko filmer monté ko def ko ci internet bi sëñ Modou Kara gis ko wax ko taawam sëñ Ousmane woo ma téléphone ne ma sëñ bi nee na dafa gis ay images yoo xam ne dañ ko def ci réseaux sociaux yi Touba ni mu mel loolu du yoon sax ñu ko def ci réseaux sociaux yi kon dafa bëgg yebal 313 personnes ñu ñëw ànd ak yéen ngeen jëlee fa ndox moom biñ ñëwee boobu ñu ngi ci groupe WhatsApp bi ñu ne kon nañ dajale loo xam ne ñoom buñ ñëwee dañ leen ci mën a fàggul ay xéwal yàlla defal ñu sutura ñoom ñu ñëw daf ci liggéey bu am passif jëlee fa ndox ma gas ko comme ay ci murid ji ca raay ba gas ko jëlee fa ndox mi yàlla def tawaatut bi loolu dañee nag nit ñi commencé xam na kon lii mënoon nañ ko suñu bopp jaratul ñuy xaar ci loolu nag ci li ko kilifa yu bari gisee rafetlu ko ndax jamono boobu lépp luy taataa rek nit ñi xam nañ ne jaratul ñu ci xaar kenn
ñu commencé nag dem ci kilifa yi ndax ñu ngi ko doon gis di leen ko yëgal yàlla def sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal suñu benn xarit bu ñuy wax Moustapha Dieng dem ci moom leeral ko liggéey Touba ca kanam mu ne ko moom fépp fu ñu liggéey Touba sëñ Touba rek moom bokk na ca loola daal di dagg carte sëñ Abibu mu ngi amoon carte numéro 44 li ci yéeme moom sax moo ko expliqué daf ne Abibu Mbacke 44 la moom ñu dagal ko numéro 44 te yëgu ko kon moom jàpp ne lii moom lu ko sëñ Touba di liggéey loola ci loolu nag ku ñuy wax Abdou Lahad Lo bëgg fàllu bu nekk Espagne ñu demoon ci sëñ Abibu doon waxtaan ak moom ci Touba ca kanam sëñ Abibu ne leen liggéey bi rafetlu naa ko waaye damaa amoon xalaat mooy lii ngeen jàmbat baax na lool waaye damaa bëggoon ngeen saafaraal ko seen bopp ñu ne ko nan lañ koy saafaraa mu ne damaa bëggoon ñu fexe am 2 millions murit kenn ku ci nekk weer bu jot mu joxe 2 téeméer muy 2 milliards ci at mi muy 2 milliards ci mois at mi 24 milliards su boobaa reportage yi ngeen def di jàmbat lu ngeen jàmbatal yéen a koy saafaraal seen bopp ma ne ko loolu da Mbàkke boo ñu ko mayee ma filmer ko ñu yóbbu ko ci groupe WhatsApp boobu ndax boobu ñu ngi ci WhatsApp kon jàpp naa ne dana baax sëñ Abibu ne déedéet man kenn du ma filmer ndax moom mas nangu loolu ma ne ko kon may ñu jël ko ci son mu ne ma bisimilah def ko ci son wax ne maa ngi woo képp ku ma bokkal pas-pas weer bu jot nga joxe 2 téeméer ñu ànd liggéeyal ko sëñ Touba ci Touba ca kanam bi mu defee son boobu noonu ñu dem bi ma demee comme son la ko defoon ma monté ko def ci photoom ndax boobu ñu bari xëy na du ñu xam kiy wax ma monté ko def ci photoom defar benn affiche def 2 millions de murit bu ne 1000 francs denc ko boobu maa ngi ci daara ja ci sama sëriñ sëñ Maam Baara Mbacke bi ma xëyee suba teel ma fekk ko fi mu toog ma déglul ko waxi sëñ Abibu ji bi mu ko dégloo rek moom moo njëkk daanu génn 12000 la man jox naa ak li sëñ Abibu wax macha allah ma ne ko sëñ bi lii demagut fenn mooy damaa bëgg mu barkeel moo ci njëkk a joxe 2 téeméeram biñ defee noonu ma xëy dem sëñ Isaaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir direct ci sëñ Muntaxa sëñ Isaaxa yàlla dogal mu tabax benn polyclinique Touba di ko inauguré ñu demoon fa doon ko filmer man monté naa image sëñ Abibu bi waaye fàtte naa ko dugal ci groupe WhatsApp bi sëñ Isaaxa bi muy wax ma koy filmer muy wax ba yàgg daal ne soo gisee polyclinique bi ma taxawal ko ànd kook ay murit damaa bëgg murit di xam ne ñoom mënal lañ seen bopp lépp daal di wax benn expression ci anglais daal ne yes we can bi mu waxee loolu automatiquement sama xel dem ci wax sëñ Abibu ji ma génn sama téléphone jël vidéo bi ak affiche bi dugal ko ci groupe WhatsApp bi ma ko dugalee filmé ba pare ubbi gis ñëpp daal man damay jox sama fan laa koy jaarale ñu jóge foofu nag dem sëñ Abibu na ko la nga waxoon murit yëpp nga joxe kon nag kaay ñëw nga jiite yëf yi ñu jëmale Touba ca kanam